jaay sama gars yi no gis nga bu njëkkoon soo daan gis murid yi bu ñu gisee seen mbokk murid di mën na koy lekkante noonu ma damay tiit waaw yow du bëgg dama murid yi mu demee nii ku si murid bu ñu gis sa mbokk murid rek da nga koy bëgg lekk ici en ville maanaam mais nu mu demee nii murid yi ñoom bëggante nañ de ici en ville je n'ai pas compris mais avec l'arrivée d'Ousmane Sonko ak patriotes yi non dama clamé sama réponse quoi gis nga patriotes yi dañoo bëggante billahi wala taala nit moo lay gis nga takk bracelet Sonko rek nga doon wut weccit mu bañ a wecc ñëpp boo ñëwee da lay wecc nit moo lay gis nga takk sol yëre Sonko dugg ci oto mën a paasaalal naa la tu vois après ça xam ne nag ni ñii maanaam ñii su murid yi sëñ Touba moo leen boole woon moo tax ku si gis sa morom rek sëñ Touba ngay gis patriote yi tamit maanaam ñoom Ousmane Sonko moo leen boole instant ba ku gis sa morom rek Ousmane Sonko gis ci moom quoi affaire bu naaj ma danaa si dem sama ko nga naan gars yi yoruñu parti politique de gars yi tarixa lañu yor de te dafa am doole solidarité bi am ci patriote yi c'est extraordinaire non non li ëpp na quoi Ousmane Sonko boobu am na boole ay xol yu baax yi nag ñu bañ nag wax ku leen boole. président Diomaye maa ngi lay jaajëfal di la féliciter di la ñaanal yéen bi gën a oyof ci yow. lii la rek gis nga sécurité moom dafa jiitu ci lii di réew maître Bamba Cissé mais respect dispositif sécuritaire bu jaar yoon bii nga xamante ni moom la ñu teg ci digg Dakaaru Njaay ba tax na lépp jaar ci yoon. man damay delloo njukkal kii di le premier ministre Ousmane Sonko président parti PASTEF te lii la diggoon sénégalais yi mooy dinañu jiite réew mi ci dëgg dinañ koy taxaw di ko wax sénégalais yi te keroog ci terrain meeting bi kàddu dëgg rek la fa génne. gis nañu nag gars yi ñi ngi ñëw naan dafa nekkoon di nappaate di xuppaate di jéem a yàq ay der seen wax la rek mais nit bu taxaw caméra yi tiim la nga doon président parti yor sa micro te bu leen fàtte ni Ousmane Sonko musul wax loo leen gisul lépp lu mu leen wax gis ngeen ko kon tey jii li mu wax ci terrain meeting bi yëpp pare leen pour xaar ko ndax di ngeen si teg bët. léegi nag dette cachée bi man dama ko yàgg a wax ma ni képp koo taxaw di layamee dette cachée bi dañ la war a jàpp dóor la ci kaso bi parce que mënuñu wax ay rapport Cour des comptes di wax ay waxam yéen ngeen ñëw nit boo xamante ni koo ci ne lu tax dette cachée bi amul mënu la ko génneel ndax xamuñu sax rapport bi nu mu mel mais fit ak yabaate toog ci télé yi naan du dëgg ndax Macky Sall dañoo foog ni moom yonenti la wala Macky Sall moom liñ koy jiiñ warul mun koo def te moom Macky Sall jugé moroomu président am fii ci Sénégal muy Hissène Habré moom ngeen foog ni moom Macky Sall c'est un saint Macky Sall dina ñëw répondre à ses actes loolu dina leer. wàllum saaga yi taxaw di saaga loolu aussi dafa yàgg a doon lu ñuy xeex lu ñuy kaas te dina leer képp ku fi taxaw di saaga institution yi dinañ dal sa kaw par force loolu mooy réew mu am fulla taxaw ba ni leen képp ku bokk Pastef boo sàccee bu yaboo nga xam ni prison ngay dem kooku dëgg lay wax waxul pour yaama neex waxul pour far fii wala pour far fële day wax parce que lii la dig sénégalais yi te Sénégal la ko ñor moo tax mu génn def lii nag parce que ñun parti Pastef namoon nañu jàkkaarloog suñu leader ñi ngi lay remercier wu ci dajaloo bii nga ñu dajale te dee ko def lii waroo toog chaque weer wala chaque 2 mois te dajale woo say militant waxtaan ak ñoom ndax ñun dañu soxla di gis président parti jubal jubbanti. ñoom visionné nañu ak Pastef man naa leen ne dañ ko liggéey togg ko ba mu ñëw ñooñu mooy ñi bëgg a dugg Pastef reste c'est parti ouvert bépp Sénégalais boo xam ne sa loxo set na nga bëgg réew mi am yéene ci ànd ak ñun ci jubal ak jubbanti moo xam citoyen ordinaire nga wala cadre nga intellectuel nga maire nga député nga. La diaspora sénégalaise da ngay fier sax boo gisee lu ñuy def ci seen organisation ci seen patriotisme ci seen engagement ni ñu bëggee seen réew c'est extraordinaire. dañoo dajaloo le samedi 8 novembre en France ci benn salle pour suivre le discours du président Ousmane Sonko. diaspora bi nag ñëpp xam nañu seen taxawaay ci réew mi vraiment bëgg seen réew changé lépp lu ñu gis bitim réew lu baax bëgg nañu indi ko Sénégal fii donc kenn du ñoom gàcce nga la diaspora sénégalaise. gis naa le cadavre politique là Barthélémy Diaz benn jour mu ne la diaspora wala bu la ñu sonal vous faites 1% du fichier électoral ma ne ko dangaa xamul dangaa amul xam-xam dangaa yeewul mais boo xamoon di nga xam ni diaspora bi ku bëgg fal te lay fal ndax chaque membre de la diaspora am na minimum 20 personnes yoo xam ne mun na leen influencer pour ñu topp nit Sénégal fii chaque membre de la diaspora
am na minimum 20 personnes yoo xam ne mun na leen woone leen votel leen diw ñu votel ko ndax c'est des soutiens de famille ay jàmbaar lañu ay roykaay lañu. léegi nag imagine boo amee 1000 personnes à la diaspora chaque personne influencé minimum 20 personnes Sénégal fii am nga ñaata voix donc xamu leen politique nous avons une diaspora que nous ne pouvons même pas remercier parce que mënoon nañu toog fu ñu nekk defar seen live tabax seen ay kër dëkk ak seen famille ñu noos ñu pare ci ñu ne ñun suñu yoo nekkul ci Sénégal ndax ñun suñu bamba maase na suñu affaire baax na waaye déedéet dañuy jóge fële Europe di wàcc Sénégal pour juste Sénégal changer. man gis naa patriote yu bari ñu ngi bitim réew am na ñoo xam ne ñëwoon nañu am na ñoo xam ne jour manifestation bi jour meeting bi dañu ma doon woo di ma laaj fa la affaire yi toll nu mu demee mbaa fees na nit ñi ñëw nañu mbaa nit ñi ñu ngi si jàmm mbaa amul problème mbaa foofu ça va Ousmane Sonko mbaa ñëw na yegg si na mbaa c'est-à-dire nga xam ne carrément ñii c'est de vrais patriotes woo ma appel vidéo woo ma public bi heureusement amuloon connexion foofu connexion bi doxul woon non foo ma gis public bi naka foofu nga xam ne ñii seen xel yépp mu ngi Sénégal et c'est extraordinaire c'est émouvant et c'est une fierté vraiment donc nag bu may wax la diaspora je parle aux dignes fils du Sénégal les patriotes je parle à ces gens-là waxuma kulunaa yi je ne parle pas des fugitifs ñi nga xam ne dañoo daw génn seen réew def ay njombe daw génn réew mi ay Macky Sall ak ay Madiambal Diagne ak ay ñoom Mame Mbaye Niang waxuma ñooñu je parle de la digne diaspora cette diaspora sénégalaise qui se décracasse qui travaille dignement et durement pour changer le Sénégal ñoom lay waxal gàcce ngalaama yéen waxuma kulunaa yi waxuma fugitif yi ce sont les dignes fils du Sénégal ñi nga xam ne dañoo dem bitim réew di daal seen doole ngir tabax Sénégal ànd ak seen gouvernement jàppale Diomaye ak Sonko pour un Sénégal meilleur ñoom lay waxal gàcce ngalaama kenn amul seen fay ay jàmbaar ngeen jërë ngeen jëf. dama ne. dégg naa gis naa gaa yoo xam ne daal démb sa waay. comme ma woon ne mën nañoo daw. dégg naa sa jigéen nee na Bougane Gueye Dany Pape Moussa Thiam waa ji Thiam waay Cheikh Thiam waaw. Cheikh Thiam daal sa waay ndeket Cheikh Thiam a gën a gaaw ci Sénégal. taa yore père Makiri bi foo ko gis mu ngi yore père centimètre. benn waay. benn waay bi sama la ndeket. mais Aziz. naam. ñu ngi sant sénégalais yëpp ak patriotes yi. wallahi encore une fois réitéré. waxaatal loolu Ndiaye. di leen masu yéen. ñu ngi sant sénégalais ak patriotes yëpp di leen masaw. wallahi ndeysaan. ndax démb gis ngeen coono yi suñu frères yi daanu. wallahi frères yi daanu xëm ñii blessures yi ñu ci balee bari seeni téléphone dem ñii seeni montor xam nga. wallahi lépp président Ousmane Sonko waaye taxul ñu yëgal ko seen yaram. wallahi ndeysaan. ñuy wax daal na lii xamuñu lan la may suñu borom dëgg la. ndax nit bu ko suñu borom baaxalee. liy taw féex ci yow mooy nga jéem a nangu mbaaxam googu. wallahi moo la dimbali loolu la ko suñu borom defal. ku gis li am démb xam na affaire bi yëpp Sonko rek. abonné leen ay waay di leen abonné. waaw doo leen abonné. waaw abonné leen te partagé. lii lan la. Aziz. naam. Aziz. démb ku ñëw gis nga fa première as. deuxième as. troisième as. quatrième as ba cinquième as. sixième as. parce que gis naa benn mbir dafa màgget ba mënul dox. waaw nga gis xale yoo xam ne dañuy raam ñii di jàng dox. wallaay. kon as yëpp daje nañ fa démb. wallaay ndeysaan. kon nag yaakaar naa kii yàlla boole. am na as bu ñëwul de du as pas dase de am na as bu ñëwul xam nga fu may waxee. déedéet maanaam non as yooyu non as boobu du as. kooku lan la kooku naba la naba. kooku naba la naba. moo bon ab naba la naba. ma ne ko moo bon. Ousmane dindi na as bi def koog naba. président dindi na as bi def koog naba. naba la. waaw allié du saytaane du rambaaj. allié du waaba jiba. yow mënoo fekk ñu togg seen togg xamoo fu ñu paas jógee. xamoo ñu taxane woon xamoo ñu roote woon.
lekkal dong lan la wax naan saf na xorom ak saf na kaani. Pape maa ngi lay siyaare Pape. Pape Ndongo maa ngi lay siyaare moom. nga bëgg a jaxase ki togg ak ki joxe dépasse. yow lekkal dong lan la wax nga bëgg a jaxase ki togg ak ki joxe dépasse. loolu nit dina ko def. yow xamoo fu dépense jóge. xamoo fu togg jóge. wan nan rek lan la wax. nga wan sa njaboot wan nga bëgg a indi réewande ak ñàkk xel naan da ngay jaxase ki togg ak ki joxe dépasse. da ngaa xam fan lañ ànde ba togg. Ousmane Sonko ku koy yab da nga koo fekk muy nelaw ku koy yab rek da nga koo fekk muy nelaw. ban dalee wax di ko gaaruwaal di jaxase ko waa bi jiba defut ci as une minute as suñu tool daa Sénégal donc àdduna da koo sàpp. as suñu tool àdduna da koo sàpp. daa xat naa la xamal ñaar naa la xam ñaar. awale. waaw awale nañ ko ci yoon. as moo doon tas diggante Diomaye ak Sonko mais as dana tas diggante ma waa awale. waaw ndax dina démissionné te waa awale ñi duñ démissionné ndax seen poste yooyee duñ ko daan ñukk di ànd ak politicien boo xam ne carrière am jeex na. te Père Samba dina ko bàyyi ñëwaat fii nii suñu. kenn du ci am poste bu baax. Père Samba Ndiaye dina ko bàyyi ma la wax kenn du ci am poste bu baax. non da koy bàyyi. parce que man gis naa fu ñu bari ñoo awale ñoo xam ne. yéen ñu ngi woon foofu. waaw mais seen poste yi duñ ko bandone topp koo xam ne fi mu aw baaxul. bari nañu. nit dina aw ci yow baaxul ma koy topp. Dakar dama ko Père Samba bàyyil asu nit ku baax. ñëwal fii. non. te day ñëw. non ma jox la benn secret gis nga président Ousmane Sonko. président Ousmane Sonko. képp ku mas a yor micro laa la wax la ba dënnam jug. sàq nga génn nga réew mi. dëgg la. ana Antoine Diome. wallaay. ana Mame Mbaye Niang. dem na daw na. ana Macky Sall. daw na. ana Farba Ngom. daw na. mu ngi si kaso ba. ana Maham Diallo. daw na. déggati nga ko. déggati nga ko. door leen déggati. ak Bassirou Gueye. daw na. 6 personnes yi Ousmane Sonko ëppoon ma daw na daaw suñu 21 milliards moo bon. kooku benn yoon la ko Ousmane Sonko mës a tudd turam dana kii ñuul ba ñuul kooku. fenkat ba ñuul bi. ba ñuul kooku du ma ci gën a neex. ignorance bu ma ignoré ma jàmbal jàng. déggoo li ma la wax dama ne la Aziz. 6-7 personnes yooyu la Ousmane Sonko mës a tudd. te ñoo ñëpp ñenn ñaa ngi ci yéen rondal. wallaay depuis 2 ans. ñenn ñi daw la génn réew mi. as mii nag dana nu aal réew mi. as kay de sell ki sell bu na ko da ko. waaw léegi maa ngi wàcc may gars yi kontaan nañ ci Sénégalais yëpp. kontaan nañ ci yow noonu tarox nañ. gis nañ sa taxawaay ba léegi. waaw jërëjëf as. taxawaay am na solo lool macha allah. te it ñun Ousmane Sonko toujours dañuy sagal Ndiaye. parce que démb boo xoolee ñun bu ñu ñëwee nga gis suñuy morom ak suñuy morom bàyyi gars yi bloqué leen bañ leen ñu bañ a jàll ñun yàlla may ñu tawfeex ñu ñëw ñu